muy sant li ba ci wax nag ak lu mu néew néew buñ ko barkeeloo nañ ko jariñoo ndax ay jikko la rek yoo xamante ne ni kenn ku nekk bu la neexee mën nga tànn ci jikko yooyu benn ngir mel noonu. waxtaaniwuma ko itam nag ngir ni sëñ Cheikh daa dëkk Daaru Xuddoos déedéet moom rek dëkku fi waxtaaniwuma ko itam ngir ni day sëtub sëñ Tuubaa moom dong du sëtub sëñ Tuubaa waaye daa am jikko yu ne ci moom ak i qualité yoo xamante ni bu newoon ca pël ba ca ugga bu ma ko xamee danaa ko waxtaanee ndax baax rek ko ma ñor loolu mooy li ci am solo. sëñ Cheikh nag waxuma judd bi ci ndey ak baay waaye melokaan wi laa ko jikko ji jikko day lu am solo ci doomu aadama ndax koo mën a doon ak ku la mën a jaboote bu sa jikko baaxut baaxoo ak koo mën a doon nag ak ku la mën a jur bu sa jikko baaxut baaxoo. bokk yu baax mi ngi mel ni garabu pénc rek garab yi ci pénc mi bu la neexee dagg ko bant yi ca jub bu la neexee samp ko ca jàkka ja muy déggu nodd ya ca dëng bu la neexee samp ko ca duus ba muy dégg leneen te bant yépp ñoo bokk fu ñu jóge ci garab gi rek la jóge waaye jug ga ak ñàkk jug ga moo leen tàggale. sëñ Cheikh Mbacké nag daa defal askan lislaam loo xamante ni nii kenn ku nekk ci ñun ameel na ko ak njukkal ci taxawaayam ndax benn ab jullit la jaamu yàlla la ab jullit la taalibe sëñ Tuubaa la bu yéene ñëpp jàmm te loolu la dund. ndax daam géwél bu mu taseel ci Côte d'Ivoire géwél ba ni ko yéen sëriñ si sëñ Cheikh ni ko man bokkuma ci mu ni ko yéen doomi soxna yi mu ni ko loolu laa gën a bañ mu ni kon Cheikh Mbacké loo doon mu ni ko danga ma koy laaj mu ni ko loo doon mu ni ko jaamu bi yàlla di ab jullit di taalibe sëñ Tuubaa bu yéene ñëpp jàmm. mu dund gu barkeel goo xamante ne nii àdduna bépp teg nañ seen bët nga xam ne fi mu toll nii sëñ Cheikh dañ ko waroon a tegaat ci taabal ji jàngatal lépp lu yoonu murit di bëgg a def ñu laaj lan la ci sëñ Cheikh xalaatoon ñu ni nangam ñu def loola su fekkee xalaatam mëccut jëm ca loola nag ñu door a dajale suñu borom xam-xam ñu jéem a xalaat ci lool waaye li feek del siwaatoon ci yoon wi mu rëddoon yàlla xam na ni coow yi bari pënday bari waaye benn avancement du am te kenn ku ne xam na ni yoon wi yëngu na waaye doxul yoon wi lu yëngu ak luy dox nag bokkut lu yëngu ak luy dox bokkut. sëñ Cheikh bi muy loti sa dëkk bi booba xel xalatu 59 jàpp 60 muy xotti mbedd yi su ko xottiwuloon nëga ni li fiy daje ci màggal amul benn dëkk bu ko mën a supporter boo xamante ni lotissé wuñ loolu 59 60 la ko def. bi muy jële ab néew Ndakaaru di ko indi Touba booba jafe na booba tubaab yi nanguwuñ andi benn néew boo xam ne Ndakaaru la faatu ñu indi ko Touba murit ya fa jëkk a faju te wàcc fa ñoo nga ci armée li bétuwaar yooyu bu la neexee mën nga caa dem bari na mbàkk yu fa nekk bari na yeneen ci seex ñoo xamante ñoo nga tëdd foofu 1950 la jëkk a indi ab néew te tubaab yi dañ doon lànk mu jëflante ak ñoom xamal leen ni leen yéen ay étranger ngeen dëkku leen ci réew mi cosaanoowu leen fi te bu ngeen amee néew du ngeen ko fi suul ñun ñu dëkk ci biir réew mi cosaanoo fi te bu ñu amee néew sëriñ ñu ko def léegi benn tubaab deetu fi jóge dem France tubaab bu fi deetu fi lañ koy suul ñu bëri ci mu gagné projet bi boo demee ci armeel yi ci barabu Cheikh Ibra Fall bi booy romb am na ëkk gu mag gooy bàyyi ci sa ndijoor néew boobu lañ jëkk a jëlee Ndakaaru indi ko Touba ku ñuy wax Abdou Ñaan doonoon na chef de village su Touba ci daara yi Sëñ Muusaa la tër bi yow ca lañ tàmbalee itam nag néew bu faatooti ñu indi ko loolu taxawaay la boo xamante ne nii askan wi la ko doon defal ndax su fekkonte ne nii loolu jàllut dana jafe lool nga transféré ab néew indi ko fii te kenn ku ne xam na ni taalibe yi Sëñ Tuubaa ak fu ñu mën a tëdd ci biir réew mi tëdd Touba leen ko gënal même màkk ba fa jëlee ab néew wala baloon murid yi ku fa amul néew da nga ko transféré indi ndax la fa yonent bi di tëdd teewul Touba ñu gën a doy loolu gis-gisam la woon. école bi mu koy indi ci yoon wi yoonu murid xamu ko yoonu murid xamut woon école sëñ Cheikh moo ko moderniser jële ko ci daa indi ko ci Kaye jële ko ci àll ba indi ko ci Kaye te bi mu koy def ñeneen xamee su ko mu dolli ci école bu tubaab ñu bëri ci ak moom ni ko école bu tubaab du fi am mu dugal ko ci biir këram ni sama njaboot laa ciy jàngal tey ñëpp xam nañ ni jàngum tubaab mënut a ñàkk ci yoon wi ndax bari na loo xamante ni su fekkee xamooy tubaab ba mën koo def lu itam da ngay wuti ko la ko defal moo tax nax yu rëy yi ñuy tubaab yi di nax waxtu wu ci nekk fi doon ni ci loolu rek lay juddoo muy ñàkk gu ñàkk mën a maîtriser langue yi ba li ñuy laxas ci biir di la ko wax doo ko xam tey loolu dikkaat na ci rek ci élection yi jàll oui non bari na ñoo xamante ni wate nañ non te xamuñu lu tax ñu wate ko bari ñoo xam ne wate nañ bii te xamuñu lu tax ñu wate ko te ñàkk xam la ci biir document ba rek moo ko waral
te moom 71 bi nga xam 74 projet de loi bi fi Senghor indi woon muy code de la famille bi ko Senghor andee dañu ko indil ma document bi ma liir ko bi mu ko liiree génne na ci juróom-ñaar fukki poñ ak ñeent yoo xam ne l'islam d'accord ci loolu xam-xam ak ko may moo tax mu doon wax ni xawma xam-xam buy yóbbu nit sawara jëf ju yóbbu nit sawara laa xam ñu bari dañ naan Sëñ Tuubaa bëgguloon ni tubaab ak bëgguloon nangam ak wet gu ne ñoo ko cay layal waaye benn du ci dëgg tegewut fenn luñ la ci bindal indil benn xissa bu leer xam-xam buy yóbbu nit sawara amut jëf mooy yóbbu nit sawara te loolu la Sëñ Cheikh Mbacke wax te loolu mooy réalité yi kon defal na umma islamique bi lu bare bari loo xamante ni mënut woon a ñàkk waaye jikko yi nga xamante ni moo ne ci moom muy jikkoy ngor ak sàmm kàddoom ak gëm diineem tam jaral ko lépp loolu ci boppam moo jëf Cheikh Tidiane xalifa général Tidiane yi dafa wax ne dañoo daje France nee na ñu ne ma Sëñ Cheikh Mbacke ngi fi ci hôtel sàngam Cheikh Tidiane nee na ma dem fekk ko ci hôtel ba nee na ñu ànd dem ca Sardem nee na ma keroog waxtaane nañ lu ne mu ni wallahi laa sim waxtaane nañ lu ne ci àdduna lu ne nee na mujj ma ni ko Cheikh Mbacke da nga noo yem nee mu ni ma ni ko Sénégal doo fa wax lu tax mu ni ko Sénégal dama faa gisut ku may waxal Sëñ Cheikh ni ko Sénégal dama faa gisut ku may waxal Cheikh Tidiane ni ko mu ni ko Sénégal ñaar rek a fa nekk ñaar kenn ki li muy wax gëmu ko ñi ci des li ñuy wax duñ ko def ñaar ñi rek ñoo nekk Sénégal kenn ki li muy wax gëmu ko ñi ci des li ñuy wax duñ ko def Sénégal buñ tasee ba discours ba bàyyi da ngay waat Sëñ Tuubaa ni ay jullit a ngi nii waaye buñ jëfee nga mën a waat ni ay yéefar piir a ngi nii kon da ngay gisaat ni li mu waxoon day daal di feeñ fi mu doon buñ discours ba bàyyi da ngay mën a waat ni moom ñii moom ay jullit lañ li ñu wax fii ci tey ji ci jataay bi waaye bu ñu génnee ba tasaaroo buñ jëfee ba bàyyi nga mën a waat Sëñ Tuubaa ni ay yéefar dëgg ngi nii ndax jëf joo xamante ni dara dëppoowu ci ak diine loolu du jikkoy gor mu doon koo xamante ni itam ci aw dundinam soo gisee comportement am ci boppam ni Sëñ Tuubaa bëggoon ab murit mel ni noonu la mel Sëñ Cheikh dafa daan wax ni yu xottiku ak yu tilim bokkut ci yoon wi deesu ko fayaale yu xottiku ak yu tilim bokkut ci yoon wi deesu ko fayaale loolu itam dafay mat a bàyyi xel bu baax a baax mu doon itam nit koo xamante ni dafa nangoo liggéey yemul woon ci der bi ak kurus gi déedéet yemul woon ci der bi ak kurus gi dafa doon liggéey ab opérateur économique la woon amoon nay tool di bay amoon na ay société yoo xamante ni ay actionnaire la ci woon di ci liggéey taxawul woon di xaar jenn addiya juñ koy indil mu man koo dunde te benn exemple mooy kër gi ñu tudde kër Mor Jeesi bi mu ko tabaxee ba pare sëñ Ndindi ñëw na fa mu ni ko xoolal sama liggéey bi sëñ Ndindi wër ko ba pare dikk ni ko tubaar fa kàll sëñ Cheikh ni ko seenub daram demu ci lépp sama ñaq la loola nangoo liggéey ko may parce que ñaqi taalibe yi mayewut sarxewut leblewut ndénkaan la rek yoo xamante seen borom dañ koy dénkaan te bis day ñëw dañ ko soxla te xottu gaal waajut su fekkente ne ni ay ndénkaan rek ngay xaar ngir faj sa soxla saa yu seen borom jël seen i ndénkaan da nga tumurànk moo taxoon mu doon ku nangoo liggéey doon daw lu bare bari nag ci loo xamante ni fi mu doon nii jamono da caa toll te moom bu yàgg la ko doon commencé di ko moytu daan kenn koo xamante ni nii ku ñuy wax Seexuna Mbàkke bàyyi ma ko yónni ci moom amoon benn magam bu faatu mu dikk di ko tàggi Sëñ Cheikh fekk magam boobu dafa génnoon liggéey bi mu ñëwee mu laaj ko ni ko kooku fan la newoon mu ni ko dafa génnoon réew mi di liggéey Sëñ Cheikh ni ko yow nag ci loo ne Seexuna Mbàkke ni ko man Kaffrine laa nekk damay def bu nawetee ma dem ca tool ya bay bu nawet bi jeexee bu ma ñëwee ca marché ba wut place di liggéey Sëñ Cheikh ni ko nanga ko fonk bu ëllëgee ñi ngeen di taseel duñ liggéey ab xaalis di ko jox kenn nga di ko fooyee bu ëllëgee ñi ngeen di taseel duñu liggéey ab xaalis di ko jox kenn nga di ko fooyee te léegi boo fekkee yaa ngi fréquenté jataay yu murit yi ba dégg li ñuy waxtaane da nga xam ne sëriñ bu ndaw bu wékk seen mbir ci ñoom dana tardé ndax gaa yi mel na ni liñ nangoo woon léegi nangootuñ loolee teeloon na ko avertir ci ni xam ni jamono ngi ñëw luy doy nit mu doon nit koo xamante ni ni itam musta am koo xamante ni daf koy yëkkati ak ku muy ajal ñépp a yemoon ci moom Jili Mbay daa wax ni bi may ñëw ci moom mu di ma dimbali ak bi ma amee 1 milliard di ko seet si xàmmewuma ko te loolu jafe na bi may dimbali nga xam Sëñ Cheikh ko doon dimbali muy liggéey ak bi mu amee 1 milliard di ko nuy si nee na xàmmewuma ñaari jataay yooyu te kenn ku ci nekk xam na ni boo amee nit di ko dimbali ba mu am xaalis am na neneen noo koy téyee noo xamante ne nii bokkut ak noonu
ñu gis ni itam ni lépp loo koy defal dana la laaj loolu nu mu tëddee nga expliquer ko ba mu leer ci boppam moom du bàyyi mukk ne parce que dafa bari ci biir kër sëñ si ñoo xam ne dañoo yor kàddug sëñ bi boo xamante ni seen jikkoy bopp la ñuy jëfe kàddug sëñ bi lañ yor mais seen jikkoy bopp la ñuy jëfe ci kaw nit ñi bu ko defee waxtu wu ci nekk nit ñi dañuy am lu leen naqare ngir bañ loola nag moo tax lépp lu mu lay def loo da ngay ñëw rendre ko compte mu xam ba xam li ngay def fan nga ko teg am na genn gàmm goo xam ne day séddale njaarim lay gàmmoo day séddale nag ci kilifa ya fa nekk am kilifa goo xam ne dañ koo tëb kenn joxu bi sëñ Cheikh laajee liste bi liir daan ni ko diw li tax joxu leen ko kooko ni ko diw dala jubuwut moo tax joxuma ko sëñ Cheikh daan ni ko waaw ku la jubuwut ba pare saa yooyu séddale xañ ko kañ la lay jubu ku la jubuwut ba pare saa yooyu séddale xañ ko kañ la lay jubu jógal boppam dem ca géttu nag ba xool nag wa fa gën a rëy mu ne nañ ko dàq yóbbu nga xam ne ba muy jub kër sëñ booba ab seex la de ba muy jub nag wa taalibeem ya tëdd ci buntu kër ba fekk gàmm ñu ngi naan ah wi nag de ku ko amoon dana baax ci gàmm fekk ñoom ñu ngi am problème mu fan la ñuy jël ndawal ñu yeew ko ci buntu kër ba ne leen sëñ bi lañ soxla ñun leen mi ngi ci biir ba mu demee waxtaan ak moom ba génn ni ko sëñ Cheikh la ko jox kooko dafa xaaju ni teraanga ju toll nii sëñ Tuubaa rek koy joxe ba ñuy liggéey këru njaarim nga bokk na ci ña ca man te loola moo ko tàggante loola na beneen bi ci des mooy day dugg si ci biir këram ànd ak Baye Moussa Diop njëkk bi mu dugg see ci biir kër gi summi garam bu bi mu yoroon wékk ñu génneel ko campagne bi mu toog bi mu toogee bay ñekk jëmaat ci biir am kum taseel muy dem sëñ Cheikh ni ko demal làmb sama poos mbub boobu 50 000 yi ma ci defoon nga jox ma ko bay njëkk dem làmb poosam dajut dara mu ñëw wax ko ni ko gisuma ko mu ni ko danga raataloo mais maa ko bàyyi léegi sama poosu dënn mu delluwaat dikkat ni ko gisuma ko sëñ Cheikh jógal boppam làmb poos bi daal ni xalaas bay njëkk ni ko de mëtu ko man la yow ak diw moo ko fi jële xaaral ma ñëw laaji ko sëñ Cheikh ni ko foo jëm mu ni ko laaji ko mu ni ko déedéet nit ku mënta muñ ayibam matoo ko kilifa koo mënta muñ ayibam matoo ko kilifa te loolu bu ko nit ñi doon jëfandikoo coow du bare fi mu toll nii coow yi am ci biir kër yeeg détail yépp mooy ñàkk mën a muñ léeg-léeg nga gis ko dal ci kaw soxnaam léeg-léeg nga gis ko dal ci kaw doomam dafa jël sama nangam dafa jël loolu yépp mooy ñàkk muñ te sëñ Fallu daa waxoon ni ñaar rek a nu fi bàyyi muñ seeni bon bon ak xaj seeni ak muñ seeni bang bang muñ seeni bang bang ak muñ seeni bon bon xaj seeni bon bon ñaar yooyu rek muñ ak xaj loolu dafa doon sëñ Cheikh mën ngaa jawal li ñëw làmb dugal sa loxo ci biir poosam génne xaalis duñ la foo jëm duñ la loo koy doyee loolu moom rek moom la ko ci yàlla jagleel kepp nit ñëw na itam di ko jox addiyee daayira boo xamante ni paquetu enveloppe la bu mag ñu ñëw jox ko fekk am ku koy diis soxla bi mu paree mu ni ko nii waaye ji indi woon enveloppe bi ni ko sëñ bi xanaa xamoo li ci ne mu ni ko du yàlla xam na ko moom jublu ko koo xam ñu jox ko ku ñu wax Seydou Ndaw mooy papay Ibrahima Seydou Ndaw daa am problème ñu bëgg am problème mu xaalis ñëw jël kayiti këram tay la ko sëñ Cheikh jël ko ci 5 millions jox ko mu dem sëñ Cheikh ci enveloppe bi mu defoon kayiti kër yi da caa bind ca kaw ne Ibrahima Seydou Ndaw moom kër ngir en tout cas moom ab jullit la buy dund te xamagul fan la bakkanam yem te bëggul am la ci gannaaw Seydou Ndaw bi mu faatoo ay doomam di seet ay bagaasam gisuñu kayitu kër googu ñu ñëw ci sëñ Cheikh waxtaan ak moom ni ko dañoo xam ne jaxasoo nga ak suñ papa te kayitam yépp gis nañ ko waaye kayitu kër gi mu dëkkee lañ gisul ñu doon laaj ba xam est-ce que indiwu ko fi tay la comme déet sëñ Cheikh génne ko jox leen ñu ni ko ñaata la fi bàyyi woon sëñ Cheikh ni leen matu ko damaa xam ne jàkkat dina te bu ma ko bàyyi mën naa taseekub saay-saay kër gi génn loxo moo taxoon ma jox ko 5 millions yooyu tay la wu moom loolu jafe na fi mu doon nii jafe na trop nga gisaat yi itam ni dem na Arabie Saoudite roi Faysal invité ko waxtaan ak moom ba pare jox ko 60 millions ci jamono jooju may ko sëñ Cheikh delloo ñu ñëw ci Moustapha Diop njëkk mi mu àndal ni ko dañoo bëgg nga jox nu numéro compte bu ko defee ñu werse ko ci mu jiitu jóg mu ni leen sañuma ko nag ko laaj bi mu ko laajee sëñ Cheikh ni ko matu bi mu demee tuuti am beneen mbokkum géwél bu dikk daal ni ko Cheikh Mbacke li nga def mu ni ko 60 millions ñu jox la ko même boo ko bëggut itam am na ñu la ko soxla mu ni ko foo ko yëgee mu ni ko dañ ko wax ma dégg ko mu ni ko bu ma ko yóbboon Sénégal itam noonu lay siiwee te moom mi ak Senghor ma bàyyi ci réew ma laa yemale ndax as gor la soo xamante ni dee su ko jënd sëñ Cheikh du weet ci biirum néeg wax lu mënta génn ci penc ma mukk ci àdduna weet ci biirub néegam génn wax loo xamante ni mënta génn ca penc ma amul mooy du tudd nit fu mu newul du wax itam loo xamante ni du noonu du wax lu ñaaw
sëñ Thierno Mbacke Gelongal dañoo tase moom Côte d'Ivoire sëñ Thierno ni ko xam naa ci yow ñett mu ni ko man mu ni ko waaw léegi sëñ Cheikh jóg duju ni ko ban ak ban mu ni ko wax ju gudd di law law yi toll népp kaamil du yow sëñ Cheikh waxam gudd mu ni ko bu ñaawee du yow bu tebbi ko du yow sëñ Cheikh du wax luy dañ am na géwal bu ko waxoon de ni ko yow mi nga xam ne loo wax def ko mu ni ko loo wax def ko moom suñu borom rek ko jagoo waaye man Cheikh Mbacke du ma wax lu ma nëru te bari na kilifa yu lay wax nga wax ak ñoom dara ñun la waaw te waaw ji déedéet lay tekki wallahi alasim déedéet lay tekki dañ lay dig dara loo xam ne mën nañoo wàcc suñ tuwaan duñ la ko jox waaye da ngay bàggante ba tëli far toog te loolu lañ ci jublu moom du wax luy dañ ndax toujours lim man lay wax doomi sëñ Tuubaa itam ñoo ko seereel sëñ Fallu bi ñu koy wax dañu Cheikh Mbacke li ma xam ci moom mooy lu mu wax dana ko def te loo ko wax mu def xam nga loo ko wax def mu def ko moom yomb na waaye lu mu la wax dana ko def moom moo jafe loolu fi mu doon nii loolu fi mu doon ñu bare bari bàyyeetuñ ci xel li am beneen bi ci des mooy sëñ Basiiru dañu moom rek laa gis ci koo xam ne lépp lu ngeen séq tey mu wax la fu muy mujj bu ëllëgee te noonu rek lay demee seeblaat dañu sëñ Cheikh du ngeen wéet mukk ci am néeg ren di dara su dekkiwaatee ci kaneen la dekkee waaye du ci moom Seex Abdu Xaadir daa wax ni yàlla bu fekkonte ne ni day jeexal du ma nangu mu jëkk fay sëñ Cheikh ndax bu ko fayee jeexal loolu moo lay wan effort yi nga xamante ne ni mi ngi koy def ci loolu yooyu nag ay jikko la rek yoo xamante ne ni nit ñi ñoo ko war di jël di ko insérer ci seen bopp waaye waree su ko waxtaanee rek ñu di ko yéem a fettasu ndax nit la woon rek ku doon dund ci suñu biir waaye dafa gis ni jikkoy gor la jikkoy noble la yoo xamante ni noonu la ab jullit war di dund su ko defee ñu jéem ko roy waaye jullit ñi nasax nañ nasax goo xamante ni nii li waroon a baax lépp dañ ko jiñ tubaab bi fi mu toll nii boo civilisé organiser sa bopp ñu ni diw dafa tubaab bi boo ñemee dëgg ñu ni diw ab allemand la boo nangoo liggéey ñu ni diw américain la léegi kon jullit bi mooy lan kon dafa mel ni tappalee wurit yi jullit ñi ñoo ko yor jumaa ji boo doon julli ji fi mu toll nii fi nga teg say dàll boo fi tegee sa portable boo génnee doo ko fi fekk te jullit ñi julli si woon ñoo ko sañ kon da nga xam ni jikko yaa ngi yàq jikko yu bon yu sew lañ yor yoo xamante ni ni dañoo war a seetaat suñu bopp xoolaat li nu am ñu waxtaane ko seet ya ca sell ñu insérer ko ci suñu bopp waaye fi mu doon ni dañuy wax rek buñ dajee dañuy wax a wax ba ni xaaw bu ñu delloo melaat niñ meloon loolu amul njariñ sëñ Muntaxa wax na ko ci màggalu Poroxaan gi nee na bomb yi faagaagal nit ñi jikko yu bon yi ci suñu biiru korow jikkoy bot di konte jikkoy wax lu bon ci sa moroomu ndaw la jikkoy yàq sa moroomu gor jikkoy tuumaal sa mbokk jikkoy xeeb nit jikkoy xeex jikkoy tàggale ay ñu war a ànd yooyu rek moo fi nekk te yooyu benn boo xamante ni bu ñu amal njariñ la mënta am moo tax war na noo seetaat suñu bopp bu baax a baax seetaat suñu digg ak Sëñ Tuubaa bu baax a baax seetaat itam liñ ñuy wax te dara amaloon ci njariñ nit ñi yombal nañ dem àjjana yombal nañ bàmmeel te yooyu yëpp benn yomb ci àjjana ju nangu borom nangu te jaamu yàlla ku la ko dig da lay nax bàmmeel képp ku ni na la yomb na képp ku ni la woyof na waxu la dëgg même bu ñu la doon suul dong dem metti la ba pare ndax suul ba rek moo jëkk a metti waxantuma la nag la ci biir te mboolem ñi dem ñëpp fi ñu toll ni kumpa lañ am ci ñoom kenn xamut ñoom dara dañuy tàndalee ko fekkale rek kuñ fi tiimum néew nag naa la ma nga àjjana waxuñu li am àjjana moom ubbeeku ci buntam buñ nu nax buñ nu sëlëm nañ ñu wax lii dëgg muy jaamu yàlla te teg ko ci sunna keneen ku la ko waxut dalay nax ku la ko waxut rek dalay nax sëñ Saliou toog ne fii ngeen di seetaan ci écran télé mu jooy jël kàllaam muur ci bëtam ni nañ ko jéggulul boromam lu mu def kenn xamu xam sañ-sañu sun borom bi ak kàttan gi coobareem ji muy jëfe moo tax mu ne nañ ko jégalu sunu ndax yàlla dara safu ko kat dara da ko safu koo mën a doon ak loo mën a doon am na bunt bu mu lay jaar la boo xam da nga xam ne dara safu nañu dellu siwaat suñu bopp te jéem a xool li ñu amal njariñ ñu decc ak dund dafa gàtt nun nag ay ndaw lañ am nañ doole am na kàttan am xel am wërsëg waaye nañ xool li ñu amal njariñ ci biir bàmmeel ñu def ko bu dul loolu rek pertement danoon dikkal kenn ku ci ne xoolal mag ma nga dëkkal ndaw la woon am doole am kàttan léegi mënatut dara buy dox day rëpp day temp buy jóg day rëpp ay loxoom boo ne fajar teel mu yeewu ay nelawam du jeex boo ne lekkal mu ni baax na boo ne naanal mu ni baax na waxtu wu ci nekk fi lu waa ngi fët fëti ndax bàmmeel la dëgmal te du wàññi ko nun ñi itam nañ ko jéem a waajal buñ fi naxante bari na lu ñuy waxal di ko tuumal Sëñ Tuubaa ci sëñ bi waxu ko santaane woo ko te fi mu doon nii sëñ bi li mu wax mooy mboolem ñi tëdd ci biir bàmmeel koo ci fëggoon laaj ko loo gën a bëgg danaa la dellusiwaat adduna nun buñ tiiwee ab néew dañ naan fi mu toll nii fee mu jëm moo ko gënal fii mu jóge loolu ay nax la képp ku dugg ci biir bàmmeel rëccu nga ak koo mën a doon rek boo duggee ci biir bàmmeel rëccu nga loolu dugaloon ci biir bàmmeel su fekkee lu baax nga doon def rëccu nga lu teewoon nga yokk ko bu dee ab safaan nga doon def rëccu nga lu la ci dugaloon koo man doon nag comme man di doon rek
dañ do am luñ ñu nëbb loo xamante ni xamuñu ko daa am luñ ñu nëbb même suñ kilifa yi fi bàyyi ko dañ naan sëñ bi daa nelaw ak moo taamu dem geeg moo dem dara dem kenn taamu kenn ku taamu dem amut parce que xam nañ la ñuy fekk ndax fi mu toll ni tëdd di nége dong la tëdd di nége kenn ku ci yàkkamte dem tëri amut tëdd di nége dong la bar sàq dong lañ nekk kenn demagut àjjana kenn la wax ak ñu naan la léeg-léeg ñu naan la sëñ diw dajji na siraat kenn dajjiwu ko koo fi gis dana jéggi siraat da nga jéggi kenn mënu laa tey jéggi wa in minkum illa waariduha lu suñu borom wax li yàlla wax du tebbi ko buñ jël waxi suñu borom ji bëgg koo suufeel jël waxi doomu aadama yi teg ci kaw keneen ku la ko mën a wax dalay nax sëñ Cheikh Mbacke daa tëdd ci lalam ñetti taalibeem toog ci wetam xam naa seeni tur day waxi rajo kenn ki ni ko Mbacke ëllëg yomal xiyaam ku ànd ak yow du jaaxle sëñ Cheikh daa jóg dégg ñu ni ko diw mu ni ko Mbacke mu ni ko jaamu ji leen yàlla jaamulu ma leen yàlla di sama bopp lay jaamul yàlla kooko yuuxu ba fu baatam yem ba mu dalee sëñ Cheikh ni ko diw mu ni ko Mbacke mu ni ko li ma la wax loolu du ci solution dem leen jaamu ji yàlla képp koo àndal te mënu laa jaamuloo yàlla booy ba nga xam suñu borom dana rëq sa digg te kenn du ko effacé buñ nax suñu bopp sëñ Tuubaa waxu ko bindu ko jaayante bi nag moo bari jaayante bi ci boppam moo bari parce que nit ñi li ñuy wax gëmuñu ko li ñuy wax gëmuñu ko nit kuy wax nu gëmul nag yow ci sa bopp yoway seetaat sa bopp toog jàngataat sa bopp ba xam yow fii nga teg sa tànk fi la wala déet saa yoo toog ci jataay nga sàmmaat sa bopp xoolaat ba xam yow est-ce que Sëñ Tuubaa mi ngay tuddoo bu ñu ne la woon mi ngi ñëw situation boobu la lay fekke wala déet est-ce que doo soppi Sëñ Tuubaa gént gis ko fi yombut moom gént gis ko fii ci àdduna yombut te wóor na ma ne ëllëg yamal xayam lay gën a jafe barki borom Tuubaa la wax ëllëg yamal xayam lay gën a jafe fii moom gént gis fi sëñ bi yombut bu ñu naxante ëllëg kenn fa am kàddu te kum joxul kàddu doo jóg fa nga nekk moo tax ëllëg yamal xayam du lëj àdduna dana lëj parce que kenn ku ne dañ laa bàyyee sam xel te wala fi dañu xel bu doon jaay lamb koo wax danaa la maa la ëpp xel maa la ëpp xam-xam nag maa bëgg a jaar nangam ak nangam moo tax àdduna du lijjantiku yamal xayam nag du lëj parce que kenn koy lijjanti muy suñu borom kum joxul baat doo jóg fa nga ne tribunal yu bon yi rek ku ci dugg da ngay fay sa appareil ñeme woo wax te gaa yi néewuñu la waxal sàkkantuma la nag fële nga xamee suñu borom a fa nekk buñ nax suñu bopp dañ jaamu ji yàlla te teg ko ci sunna ku ko defut ëllëg jamono xiyam da nga perte soxna Awa Busa di yaayu sëñ Fallu Awa Busa di doy na sëkk doom sëñ Tuubaa nee na ko Awa Busa mu ni ko Mbàkke mu ni ko bu la kenn tee jaamu yàlla ba muy ñett yoon ni ko Awa Busa soxna Awa Busa ni ko Mbàkke mu ni ko Awa Busa àjjana benn buur la am ci ku ko jaamu doo ci dugg àjjana yàllaa ko moom sëñ bi nag teg nañu ca yoon way tax ñu mën caa dem te mooy jaamu yàlla te teg ko ci sunna képp ku foyee sa bopp nga foyee sëñ Cheikh Mbacke nag daf daan wax ni ki ma xool ma doy ko mu jox ma boppam ma xool la koy jariñ ma digal ko bu ñàkkee fayda ba ko fa boppam la koy def li ñuy jariñ lépp sëñ Tuubaa wax nañu ko bind na ko bàyyi fi yar na ay mag yar na ci ay doomam ku taxaw di yaata yu mbëkk taxawàllu sa bopp nga koy def boo ko woo fu mu newut sëñ bi du la wuy si am na nag sëñ bi nag kenn ku ne mën na koo wax jébbalu naa moom du dara mooy sébbulu nañu rek bu fekkee seen dëkk daa sébbulu taw ba tooy te nangoo dem ci tool yi bayee bu ñuy peese doo am dara kon te mooy jébbalu naa rek bu daan jàpp mukk ni ñëw ci sëriñ ni ko jébbalu naa rek tax na léegi lu la neex def saa yoo dee dem àjjana loolu ku la ko mën a dégg dalay nax sëñ Tuubaa bindu ko wax ko fenn génn na ay nit ba tàyyi itam ci biir këram tet mooy yàlla tax mu génn leen sëñ Tuubaa woo na fii nit joxoñ ko ni ko sa abal ma sama kër bu ma la fa gisat woo na fii nit wax ko ni ko caay-caay gi nga nekk sama biir kër gi yëg naa ko waaye boo ko baywut booy dee dem sawar yooyu duñ ko wax nit ñi génn na fi nit koo ko dem bindu kaamil ñu ne ko ku bëgg alxuraan la da ngay dem bindu kaamil tuubi ba mu dikkee sëñ bi dem ne ko wax suñu borom ku ma ko jox ma nangu waaye sama jataay bu ma la ci gisat toppal sama baaraam bi yooyu yëpp nit ñi dañ koy nëbbu sëñ Moussa dafa wax lu am solo dafa wax ni daa ñëw ànd ak sëñ Ibrahima Ngoone jëm ci sëñ Tuubaa bi mu jubee sëñ bi mu demee daal summi dàllam ànd ak moom ba ca kees ga sëñ Ibra toog di ko xaar sëñ Moussa dem ci sëñ bi mu demee nee na bi mu sukkee bëtu sikkim baa ngi tege ci bëtu wom bi ndax ragal gu ñu ragal sëñ bi mu waxee ak moom ba pare ñu woo sëñ Ibra Ngoone ni ko kay nuyu sëñ Moussa kay wuyu sëñ bi mu ñëw nuyu ko delluwaat bi sëñ Modou génnee ñu tegal koy dàllam mu weesu ko fa ñu continué waat mu tegal koy dàllam mu weesu ko waaye dañu ko gees ni ko Ibra Ngoone mu ni ko Mbàkke mu ni ko kii nu jóge ku la ko gën a xam moo la ko gën a ragal sakkantuma nag yàlla ma ko bind yàlla du moroom du mappando du caaxaan buñ jàpp mukk ni li suñ borom wax dana ko bàyyi ngir waxi kenn sëñ Tuubaa diggewu ko bind ko menn mag mu ne la naan fekke naa jataay ba amul léeg-léeg nag ñu naa la mag mu baax nee na nangam ak nangam benn bis ci njaarim sëñ bi nee na nangam sëñ bi waxut ak Burkina bi waxut ak Malien sun maam yi dong la doon waxal
comme ci waxal nañu la diw la doon waxal nangam soo ko mënee gëm ko boo ko mënta gëm nga xam ne loolu la wasalaamualeykum wa rahmatullah ñoo ngi jéggalu bu baax lu ci ñagas ci kàddu yi nag maa ngi koy jéggalu jubluwuma ci dara labiré la jublu ne man sama bopp doy na ma sëkk waaye dama xam ne lu baax la daa ko jot li ku ko mën a topp fa lillahi alhamdu keneen ku ko topp itam bu ëllëgee xam ne Sëñ Tuubaa wàccoon ak yow ndax ne bind naa bàyyi fi wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis soxna Aminta Amar nag da daan wax ni Sëñ Tuubaa mi ngeen jamonoonteel nun bokkut ak mi ñu jamonoonteel Sëñ Tuubaa nee na ñuy sar xolekk xàqtaay nee na moomu Sëñ Tuubaa moom ñoom xamuñu ko ñoom mag ñi Sëñ Tuubaa mañ xamoon képp ku fa jógee waxtu reer boo dikkee doo ko soxla bu dee waxtu añ doo ko soxla dana la delloo ci sa borom ba nga tiit ba jàpp nit yow boo dee du baax ci soxna Aminta Amar mooy waajur Sëñ Moussa Aminta Amar mii di xalifa Sëñ Massamba wasalaamu aleykum wa rahmatullah